gaay ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ñaawlu kàddu naqarlu ak xol bu jeex ci dictateur bi nga xam ne moo nekk Sénégal actuellement li nekk di xew Sénégal ñun ñëpp gis nañ ko teg nañ suñu bët ci injustice bi ñu yàgg a teg jaay doole nooteel def lu la neex te dara du la ci fekk kenn du wax ndax amul kenn ku sañ a wax wala kenn koo xam ne amaan na kàddum yegg na fenn fi ku wuteeg ñun koo xam ne xëy na dina wax su ma waxee loolu xam ngeen ñi ma bëgg a wax jaay doole gi foo ko natt weesu na sénégalais yi sonn nañ damm nañ maar nañ tàyyi nañ ci dictateur bu bon bii nga xam ne moom lañu yàlla nattoo lii nag boo gisee ñu koy wax ñaari mbir a tax ba ñett bu ci jiitu suñu diine moo ñu permettre pour ñu wax ci léeg-léeg nga dégg gars yi ne dañuy nëwtur wax leen ci diine wala ma nangam déedéet gis nga yonent bi dafa ne afdalul jihaad kalimatul xaq inda sultaani jair bokk na lu gën ci jihaad yi mooy kàddu dëgg ci buur bu jeng te ñun jamono ji buur bu jeng moom lañu yàlla nattoo ku ne xam ne ni lii Macky Sall nekk di def ak lim yàgg def dara tegu ci yoon rawatina lii mu fas yéene def nii gis nga sama mbokku taalibe yi rawatina ndongo daara yi xippi leen seen bët te xool lii rek war na mën a tax ñi gën a góorgóorlu ndax xam nga la moo tax dafa am système bi fi nekkoon jóge fi am beneen système bi fi nekk te ñoom ñaar seeni doxalin daanaka wutewul benn la ñu dem ba toll ci changement xam nañ ni changement mi ngi waaj a am bëgguñu système bi jóge fi te xam nañ changement bu amee du baax ci ñoom ñaar ñëpp moo tax ñu lëkkaloo teg sénégalais yi lii nga xam ne moom lañ leen teg tey gis nga politique bonut nañ koy defee ak ña koy def ñooy bon wala ñu baax lii rek war na tax ñun ñëpp ñu jël suñuy matukaay sóobu ci mbir mi gis nga imaam Moustapha Gueye rahimahullah dafa mus a wax ju am solo imaam Taïb Socé la ko wax ne ko doomu daara yi dem leen ngeen politique ñu ne ko lu tax mu ne bés boo leen politiqueul ñu tekkiwul dara amuñu benn pas-pas amuñu benn mahabba ci réew mi maanaam ñoo xam ne duñu ay patriote ñooy politique wëlbatiku waat ñëw jiite leen nit ñi ñoom la ñuy fal ndax ku ñuy gis rek lañ xam te ñoom la ñuy gis te depuis ku ne xam ne ay at yi yàgg loolu moo nekk di fi dox kon jot na ku nekk nga jël say responsabilité man raa minkum munkaran dafa jot ñu dund ko ñu mën a wax nañ wax ñu mën a jëf nañ jëf te xam ne jaay doole gi ñuy teg sénégalais yi metti na ba fu metti yam beneen bi mooy xoolal Walfadjri nangu licence am tëj ko coupé signalam ci loo xam ne teguwut fenn ci lan la Walf def lu dul wone ay réalité yi nga xam ne ñoo nekk di am Sénégal actuellement ñoo nekk di xew Sénégal li sénégalais yi di dund nga ne non da ngay nangu licence am da ngay coupé signalam ndax lan dafa wane dëgg léegi bu Walf nekkoon foofu di teg ay musique di wane ay clip loo xam ne dara du ci dëgg doo coupé signalam doo nangu licence am loolu ma la gis nga ñoom ni ñu nekkee nit ñu faux nekkuñu ay nit dëgg état bi ak ñi ànd ak ñoom gouvernement bi nekk fii noonu lañ ñu bëgg a def bëgguñ ñoo def ay nitu dëgg léegi nañu Walf woon loo xam ne du dëgg ñu koy seetaan quoi ñu bàyyi Walf jàll mais le fait que mu ngi wane dëgg rek dañuy coupé signalam dañuy nangu licence am xoolal xeetu tappale yi xoolal xeetu complot yi xoolal xeetu banditisme bi nga xam ne moom la état bi nekk di teg sénégalais yi gis nga xeex dafa jot lii ku ci dee nga ci lu jara dee mën na la jox sax àtte ku dee ci yoonu yàlla ndax bëgg sa réew moo tax ngay xeex injustice kenn du ko nangu jëmmi doomu aadama rek nit bu nitee rek waxuma la nit bu am pas-pas gëm dara rek mais nit bu nitee rek warta nangu injustice waxuma la nag ku am pas-pas am loo gëm tënku ci diine lii lépp nag day résumé li docteur Mouhamed Morsi waxoon la taqtulu usuda biladikum fa taakulakum kilaabu aadaikum bu leen rey seeni gaynde yi réew bu ko defee seeni noonu xaj lekk leen loolu moo ñu dal dañoo seetaan ba Macky Sall jàpp suñuy nit dëgg suñuy patriote nit ñoo xam ne dañoo pare jox lépp ngir Sénégal Macky Sall ne leen ràpp ci kaso bi ku ci mel ni ñoom Ousmane Sonko ñoom Cheikh Omar Diagne ñoom Abdou Karim Gueye ak ñeneen su ko defee nag moom mu nekk fi di yaataa yu mbir def lu ko neex waaye li ma yàgg wax rek mën na tëj ay waxkatu dëgg mën na tëj ñi nga xam ne ci dëgg la ñuy xëy di ci gont waaye mënut a tëj dëgg saa boo tëjee Sonko ay junni Sonko ñu ngi dekk di dund sa ginnaaw di fas yéene àggali combat bi